Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen siara di leen balu haq te di leen bal haq wa Nuru Daarayni TV ñu ngi leen di siara bu baax di leen jox seen wàccu waay di nuyu bu baax képp koo xam ne yaa ngi seetaan suñu vidéo mu lay neex nga si jëlee njariñ ngi lay siar te lay ñaanal njariñ loolu yokk. Di nuyu bu baax suñu abonné di leen jaajëfal bu baax di wax ne kontaan nañ ci yéen am nañ mbégte ci yéen. Kon ñu ñëw ak yéen ci waxtaan bu njëkk bi nga xam ne moom la ñu war a waxtaanee tey mu jëm ci lii ma yore muy limon. Ñu bëgg leen a indil yenn ci li nga xam ne mën na ko wallahi lépp luñ leen ci wax rek ñun dañ koo gëstu ba mu leer te ñu jarabu ko ba mu doon lu nekk lu wér moo tax ñu bëgg ànd ak doomu aadama yi ñun ñëpp ñu maase ci jariñu. Moom limon bii ngay gis ni képp ko xam ne da nga amee bopp bi metti limon bi mën na ko saafara. Képp ko xam ne da ngaa jékki-jékk sa yaram diis nga tayal limon bi mën na ko dindi. Képp ko xam ne da ngaa néew doole ci wàllu sëy limon bi mën na ko dindi. Képp ko xam ne da ngaa amee poids bu bari muy graisse gu bari mooy ñi nga xam ne seen jot mayu leen ñu sport ñooñu képp ku ci jël poids sa graisse bari limon bi mën na ko dindi. Képp ko xam ne da nga am hémorite boobu sax moom du leen ci ñëw émission spéciale waaye limon bi bokk na ci li nga xam ne am na ñoo xam ne ci wàll ci wet googu la ñuy jaare te ci faj hémorite. Kon juróom benn yooyu moom lañu bëgg a leeral ci li nga xam ne limon daf koy def. Bi ci njëkk képp ko xam ne sa bopp dafay jekk-jekk nga toog ba yàgg sa bopp di metti jëlal doomu limon nga jël digg kaasu ndox nga paccal ko ci naan ko. Boo ko defee diggante bu gàtt dans 10 minutes insha allahu taala di nga gis ne metti si bopp boobu mi ngi wàcc. Képp koo xam ne da ngaa jekk-jekk nga taayal jëlal doomu limon nga def ko si kaasu café nga naan ko wala nga defal ataaya bu noppi jël limon def ko si naan ko. Boo ko defee diggante bu gàtt di nga gis ne taayal bi nekkoon si yow dafay dañ. Képp ko xam ne da ngaa néew doole ci wàllu sëy limon bi li ma lay si digal mooy da ngay wut ñetti doomu limon bu fekkee comme yu mag yi toll nii boo ci amee ñaar day baax. Nga wut bitéel effiant 1 litre bi limon bi nii rek moom nga koy daggatee ba mu sew nii doo ko xool yi doo ko def dara da nga koy daggate ba mu sew nga def ko si ndox mi maanaam nga sol ko ci bitéel bi duy ko ba mu fees saa soo maree nga def ko ndoxum naan. Wallahi alazim boo ko defee fukki fan jàpp fukki fan ak juróom di nga yëg ci sa bopp kàttanu see goo xam dina la yem. Lu leer laa leen di wax nii loo xam ne maanaam dañ koo gëstu ba am ci lu leer nañ wérlu ko suñu bopp ak ci ay nit ba mu doon lu wér doo taxaw fi di ko wax. Képp koo xam ne kàttanu see am nga ko ma ne jëlal limon bii nga daggate ko wut ci ñaar nga daggate ko ba mu sew nga def ko ci bitéel def ci ndox ba mu fees saa boo maree nga ciy naan boo naanee ba mu jeex nga dolliwaat bu demee bay kii da ngay gis mu tàmbali di sensé mel ni luy forox su boobaa na nga tuur ko defaat beneen ndox. Boo ko jàppoowee wallahi di nga dem ba kàttanu sëy di nga ko am goo xam ne dana la jaaxal moom li mooy bii daf koy def. Képp ko xam ne yàlla dafa dogal ne da nga yore poids bu bari graisse gu bari li mooy bi daf koy saafara su boobaa jëmmi doom bi ngay daggate comme nii ba mu sew nga def ko ci verre daal di baxal ndox ba mu bax nga sotti ko ci loolu mooy infusé nga bàyyi ko ba nga xam ne sedd na nga bës kii bi ba lisidaire bi génn nga di ko naan. Boo ko dee def sa graisse day wàññeeku bu baax. Li ma lay wax it dama ko gëstu ba mu leer ndax amoon naa poids bu bari boo xam ne bi ma demee si docteur bi mu xool ma poids bi bari lool di pesé 81 kilos te 75 mooy sama poids normal. Poids bi bu mu baree docteur bi bindal ma ay tee ne ma dee ko naan ba noppi ne ma del def sport ma def ko pendant 1 mois ñëw gisul benn résultat ma ne ko baax na man dinaa xam ni may def. Keroog bi ma demee limon bi laa jël dama koy daggate ba mu sew ma def ko si ndox ma def ko si bool vert wala bool nickel kawsu moom kenn du ci def dara loo bëgg mu faj la. Bi ma ko defee baxal ndox sotti ko si bàyyi ko ba mu sedd ma di ko naan. Bi ma ko defee 15 jours bi ma demee bi ñu xoolee perte naa 1 kilo 500
kon limong bi lolou man def nako ci ba gis ko mom limong bi amon na tank bi metti bo xamne jamono bi may def kung fu ci lama dalé won bi may def sport xamne mujju gi suma yegg ci étage bi da fay metti daf may sonal waye limong bi la jappantel ba lolou malay wax yegatumako mom limong bi kep ko xamne amouride daf la sonal amouride mom dina ñew ci émission spéciale waye amna ño xamne dañ koy jëfëndiko ci limong bi da ngay wut limong nga baxal ko da ngay dagate bu nopi jël ji bi nga ber ko à côté jël xott yi nga baxal ko bam ñor nga jël ci bi sotuwar ko ci bayiko bu mu sedd sa bo réré bu nak bala ngay teud nga nan ci kaas sa bo xeyé suba bala ngay ndeki nga nan ci kaas kon ki nga xamne daf ci fajj poids koku daf koy infuser da fay baxal nok soti ko ci bayiko bu mu sedd mu koy nan ki nga xamne daf ci fajj amourite xott bi lay jël baxal ko xam nga kon wuté nañ nak fi da nga baxal nok soti ko ci fi nak da ngay baxal jëmi xott bi bam ñor xom nga do ci soti ji bi bayiko bu mu sedd nga diko jël par kaas afa ngay ndeki ak bo réré bu nopi mo ñëk ci sa gemeñ moy mujj ci yow timit lolou yi ma la wax ni bép bo ci xamné essay nga ko inshallah taala liñ ci gis ay résultat yu leer ndax dañ ko gëss bam leer képp ko ci xamné bëgg nga ci yeneen leeral bo ñu wowe ci 77 455 23 48 dinañ la ci wax ay leeral yu leer wala nga woon ci 76 688 44 10 mom limong bi da liñ ci dolli lat benen batay ki nga xamné dafa am ay réw sama mbokk soxna yi ku ci am ay rew xott bi ngay jël bo génné ci bo nopi xott bi ngay jël diko bomb ci rew yi boko lay def da fay deñ jigen ji nga xamné amul karaw bu jëlé karité jël limon bi patal ko ci biir baxal xott bi jël ndox mi manam tek karité bi ci timalé ko ci tal bu mu ruy nga jaxassi ko ak mom diko diw sa bop da fay dindi karasi ci daf la may karaw kon lool rek mom lañ ci indégum en attendant ñu ngi leen nuyu di leen xara di leen sante di leen gërëm di wax na ñu ngi jaajeufal bu baax encore une fois suñu abonné yi nga xamné ño nek Nour Darren TV ñu ngi leen di sante di leen gërëm di leen ñaanal yalla yalla yok seen xéewal yalla yok seen wërse bam yaatu yalla sam leen sam seen jabot yalla ar leen ar seen jabot képp ko xamné ya nga sétane suñu vidéo mo xam abonné nga wala abonné wo ñu ngi lay sante bu baax di leen ñaanal yalla fajj seen aajo zahiran wa batinan te lepp lo ci xamne wax nañ ko ci kep ko ci xamne jëfëndiko ngo ko ci suñu borom defal la tawfiq da nga gisse ko niñ la ko waxe ñu ngi leen koy ñaanal bu baax wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.